man la El Hadji Bamba Niang président comité organisateur Gamou Nguet maa ngi ànd ak sama njaboot ñëpp nag fii nag li ñu taxawoon ne ñëw mooy wàllu gàmm gi defoon nañ CDD Linguère tey ñëw nañ fii ci Louga di def CRD mais nag dama ànd ak sama doom joxoon ko wàllu communication kon man damay dalal rek nuyoo di xam ne la ñu waxante woon ak préfet ca Linguère bu deful lépp tamit lu si manqué bariwul daanaka def na lépp daal yombalal nañu lépp nag gàmm gi nag le 17 février la ñu ngi woon ñëpp bàyyiwul kenn góor jigéen mag ak ndaw ndax gàmm goo xam ne 1902 la woon ren jii li ñu am téeméeri at ak ñaar fukk ak ñaar Gamou Nguet bàyyiwul kenn ñu ngi woon ñëpp ma bàyyi sama rek ji xam ne mooy sama rek di sama doom ma joxoon wàllu communication mooy Abibou Niang mu sànni si ay kàddu wasalaamaaleykum wa rahmatullah 122e édition Gamou Nguet ndax gàmm la goo xam ne depuis 1902 la ba tey ñu jëm ci édition bii nga xam ne mooy 2024 ñu war ko amal incha allah samedi le 17 février 2024. ci ndigalu xalifa bi ñi ñëw teew mu yebal njabootam muy comité de pilotage bu Gamou Nguet ci njiitalu alxaaji Bamba mi nga xam ne nii tabaarakallahu moo daaneel kàddoom léegi ñi ñëw ànd ak comité d'organisation bu Gamou Nguet yëpp nag ñi ñëw ci ndigalu xalifa bi ngir waxtaan ak gouverneur waxtaan ak ñi nga xam ne mooy chef de services régionaux ak préfet de Linguère bi nga xam ne moom moo amaloon CDD bi ñi ñëw nag li nga xam ne moom lañ bàyyeeku woon ci CDD bi ngir ñëw indiwaat ko ci CRD bi tey moom lañ doon waxtaanee moo waraloon tey tànk yi. mën nañu wax ne li nga xam ne moo nekkoon les besoins ak chef de service yi nga xam ne nii ñoo fi teewoon ci kanamu gouverneur pratiquement lépp li nga xam ne comité d'organisation bi moom moo nekkoon ay soxlaam rassuré nañ ñi ci ñi am yaakaar ne loolu ñi wax ne mooy seeni engagement ne moom dinañ ko def ci Gamou Nguet ñi am yaakaar ne incha allahu rabbi dinañ ko sottal ba bu ëllëgee keroog samedi ñi am satisfaction totale et loolu mooy sunuy mbébét mooy sunuy bëgg-bëgg te am nañ ci yaakaar yàlla ba sunu borom subhanahu wa taala tas yaak waaw boo xoolee wax nañ ko ci biir ku ne Gamou Nguet xam ne Nguet dafa am dayo bu mu am ndax gàmm goo xam ne nii ñëw nga ba téeméeri at ak ñaar fukk ak ñaar yaakaar naa ne ku ne Nguet kon xam ne ne Nguet dayoom ku ne yokkutewu gàmm nag xam ne toujours soxla yi dafay yokk waaye tamit dundinu askan wi dafay améliorer dafa war a yokk tamit su ko defee ci biir loolu am nañu ay doléances yoo xam ne amoon na lu mel ne bëgg nañu ñi nga xam ne ni mooy waa hydraulique ñaan nañu leen pression bi nga xam ne ni moom mooy wàññeeku ci période Gamou Nguet ñu dimbali ñi ci Sénélec amoon nañ ay extension yoo xam ne demandé nañ ko parce que am na ay yeneen i sancaan yoo xam ne ñëw nañu ci Gamou Nguet ñëw nañu dëkk si waat Nguet mais ñoon soxla nañu courant bu nga xam ne nii dafay àgg ci ñoon et loolu wax nañ ko ba ñi nga xam ne ñooy waa Sénélec am nañ ci lu ñu wax nee nañ dinañ ci jéem a taxaw ak la mairie de Daara nee nañ dinañ ci taxaw incha allah balaa ñuy egg ci samedi bi nga xam ne mooy gàmm gi. waxoon nañu aussi biir Nguet boo xoolee dafa am ay tali ñu ne ni fi oto yi di duggee ak moto yi ak jakarta yi waxoon nañ soxla nañ ay doodaan yoo xam ne dinañ ñu ci dimbale pour mu mën a mu nekk ay ralentisseur pour ñi nga xam ne nii dañuy xale yi nga xam ne dañuy nekk ci dëkk bi waaye nit ñi mu bañ a am benn xaw a laalante buy am yàlla ba ko sunu borom dogal loolu aussi souligné nañ ko ci biir li nga xam ne nii moo nekkoon CRD bi. am na surtout point yi nga xam ne moo ñu ëppal solo wala mu bokk ci point yi ëpp solo ku ne Gamou Nguet wax nit ñi nga xam ne dañuy jugee ci bitti di dugg ci biir Jolof di ñëw ci biir Nguet tey jugee feneen foo xam ne dafay am ay bagages yu ñuy indaale. ñi ñaanoon douane aussi ñi dimbale ñi ci loolu ñi nga xam ne dañuy jógee ba Gambie ñuy jógee ba Rosso ñi nga xam ne dañuy jógee ba Mauritanie ñi ñaanoon douane nañ ci dimbale ba ñoon ñi mën a am ay permis et noonu tamit lañ ko ñaanee ci ñi nga xam ne mooy eaux et forêt ndax matt yi nga xam ne dafay jógee ci yeneen dëkk lu mel ni Thiel lu mel ni Affé ak dëkk yi nga xam ne ci biir Jolof dañ fay jëlee ay matt ngir mën a defar gàmm gi yooyu tamit ñaanoon nañ ci ay permis yoo xam ne ni dina tax ñoon ñi mën a dugal matt mi ñi mën a circuler aussi loolu rassuré nañ ci surtout ci wàllu sécurité aussi noonu la ñu wax ne ñoon jël nañ ci ay engagement nee nañ dinañ ko incha allah dinañ ko honorer ñi ngi am satisfaction pour l'instant ci li nga xam ne ni moom la ñu jëlee ci CRD bi.
ñi nga xam ne mooy waa santé wax nañu ne dinañ waxtaan ak comité d'organisation bu Gamou Guet ñu xool par rapport ak lan la laaj contexte bi ak lan la laaj bërëb bi ak jamono boobu lan lay laaj parce que ku nekk xam ne ne buñ na ngelaw aussi mën a bàyyi xel ne mën na arrêter tey que mën na reprendre suba kon dafay nekk loo xam ne ni comité bi daf koy topp toujours dafay am benn suivi boo xam ne à tout moment période bu ñëw rek li période boobu laaj ñi daal di koy demander ñoon nee nañu dinañ nekk en contact toujours ak li nga xam ne mooy comité d'organisation bu Gamou Guet pour que bépp soxla boo xam ne ni comité bi am nañ ko ci moment boobu ñu waxtaanee ko xool naka la ñuy résoudre loolu muy problème. walla point boobu nag dafa mel ni sax ki nga xam ne moo amaloon gàmmu gi loolu mooy taxawaayam te loolu mooy lim nekkee woon Sénégal parce que Maam Góor Sané Niang radiyallahu anhu dafa nekkoon hamzatul wasl dafa nekkoon trait d'union ci chef religieux yi et en même temps ñi nga xam ne nii mooy étatique bi. nga xam ne Maam Góor Sané ku nekk xam na ne rôle bi mu doon joué muy dawru bi nga xam ne moom la doon joué dafa doon taxawaayu diine ji en même temps di taxawaayu mel ni koo xam ne sax moom moo yoroon état di ko doxal moo ci li nga xam ne ni moom la population Jolof daan soxla ci lu mu mën a doon daal ci daan taxaw looloo tax bii Gamou Guet amee aussi ñi tànn thème yoo xam ne dañ ci bàyyi waale xel loolu moo tax Gamou Guetu ren mu jëlaat thème bi nga xam ne ni mooy jàmm ak solidarité muy paix ak solidarité donc pour loolu li tax mu gën koo traité thème boobu ci gàmmu ren dañu bàyyi xel ñaari crise yi nga xam ne ni moo am muy crise institutionnelle bi am ak crise politique bu am Gamou Guet bëgg bokk ci daje yi nga xam ne wala congrès islamique yi nga xam ne dañ fa war a toog résoudre ci problème yi nga xam ne ni Sénégal daf koy dund mais au-delà de ça même sax ci Afrique wala même ci àdduna bi yëpp problème yi nga xam ne dafay am muy ay crise jàpp nañ ne cérémonie yu mel ne Gamou Guet war nañ fa mën a toog mu nekk benn table boo xam ne table ronde lay doon ñu waxtaanee fa ba crise yooyu ñi mën koo résoudre. li ñu wax léegi xam nga hamzatul wasl buñ ko waxee mooy trait d'union entre Maam Góor Sané Maam Góor Sané dafa nekkoon trait d'union entre Maam Cheikh Seydi El Hadji Malick ñu amoon benn relation boo xam ne dafa nekkoon diggante bu rattax ba finalement da ngay wax ne benn lañu du ñu woon ñaari jëmm Maam Cheikh Seydi El Hadji Malick yëkkati njabootam jox Maam Góor Sané Niang radiyallahu taala anhu nekk muqaddamam ba pare samp ko ba pare mu teewal ko nekkoon ambassadeur Mawlana Maam Cheikh Seydi El Hadji Malick la même chose loolu la seqaloon ak Maulana Maam Serigne Touba radiyallahu taala anhu nga xam ne dañu amoon benn diggante boo xam ne ni diggante bu rattax la ñi seqoon lu bëri ba ñenn ci njabootu Maam Góor Sané sax ay njabootam ay doomam yoo xam ne joxoon na leen Maam Serigne Touba ñi nekkoon ci moom relation boobu nag dafa am lu ko jiitu te mooy lan ca Maam Baara la tàmbale woon ak Maam Mor Anta Sali loolu mu kon moom dafa jiitu ñoon ñaar sax seen diggante dafa jiitu ca way jur la woon bi ñu ñëwee ñoon nag ñi daal di koy dëggal saxal ko daal di koy doxal ba tey li nga xam ne nii boo ñëwee ci cérémonie Gamou Guet wala nga ñëw Gamou Guet munoo ràññee ndax gàmmu la goo xam ne muqaddamu tijaan moo koy teg moo ko amal wala muqaddamu murit muy cheikhu murit moo ko amal ndax da ngay gis ñi nga xam ne nii mooy sëriñu murit yi mën nañ fa ëpp sax sëriñu tijaan yi nga gis sëriñu tijaan yi aussi noonu lañ fay mel donc mu nekk gàmm goo xam ne Maam Góor Sané ñëpp la amoon nag moo tax gàmm la goo xam ne ñëpp ñoo ko moom te ñëpp cay teew